yow temps seetlu naa yëpp Sala moom seen affaire leerul le mu ko demee noonu. yow moom xanaa yëgoo loolu noonu moom duñu ci classe bi xale yi moom la ñuy foyee fu ci di ko sabe. déet kay. yàgg na loolu yow tamit jànk nag. kon moom bëgg na la nii. yoo xam naa bu baax man lay waate sax. booy tuul nag de xale yu duur xam nga nuñu mel ñoom ñëpp a yem nag. bu ci am xel ñaar kooku man lay waate yow kooku bëgg mu bëgg. gëm naa la de. ñu bëggante nag. waaw dafa baax nag ko nekk leen ci. moom nee woon dina fi jaar sax jël si ma. loolu la jël si. mu yow fan yow si loo nekk sax. yaay booy maa ngi nekk ma ci dara maa benn. ma ñor loolu nag. lu may def dañ may daw rek man. bu wax loolu yow tamit déedéet bu wax loolu. ngay daw nga wax de. loolu rëy na de. loolu moo am de. yow tamit bañ a yooyu nag yow tamit nag. Abaya. si loo nekk. naa si. ngeen jàmm. waxamoon lii de loolu moo xam sax. xam nga yow paa beeg mère bi rek muy loolu yow. fekk su bu nee foofu bu ñuy dee problème affaire yi. mais tamit waroon ñëw daaj fii benn yoon. waaw wax nga dëgg de xam nga rek muy loolu. kon dinañ jéem a tuggal moom lu ma gérer après ñu am ok jànk ci kanam. ok maa buute. nu ma nekkee si dëkk bi ñaaw na xoolal wala ni bu ma fi toggaloon sànq nii rek Sala ñëw na bu couplé moom ànd ak dem waaye wala bi de moom bu moytul Sala da koy biiral mu yàqu jàngam bi nii. dëkk bi tàng na waaye ah ilaha illallah ak jamono ji ak fi réew mu toll ah ilaha illallah Sala moom fu mu nekk war na ñëw ma yónni ko de gerte kem. fu mu xool yow lay gis mel ne yow rek yaa am yaa ko gënal dundam te soxlawul sa am bàyyi na askanam duñu wax ba mu faale leen yoo loo ko def nangu na ñi ne woon ci kanamam daf la gis rek folli leen yee loo ko tooñ mu baala ko yaayam nee na la bàyyi waaye nee na mënu ko ay xaritam wax ba tàyyi mu bañ a déglu mere nañ ko te ku la gasaloon ba mel mu jiitu la ñu si ko elle ne pourrait pas vivre sans toi. waa si na ngay jeex de plus de 1600 morts laay ma xalaat feebar bu ne dana fa am ñoom bunaat ñu lekk mbott ñu lekk sax ñu lekk lii de feebar bu ne dana leen dal lii xamoon naa waaye lii de du leen tax a jeex ndax ñoom dañoo bëri waaye Macky Sall de bu ne woon day joxe xaalis ngeen dem jëli Sénégalais fa nekk man de du ma dem. saa yi moom bul wax dara lépp laay gérer mooy yow fii. mais saa yi sàmm léegi maa ngi lay seet ko nekkoon ba bëgg laa yónni. yow daal sa àdduna daal ñu ñëw ba jàpp sëñ bi ak koy entré. non bàyyi li ngay tekkal wala wala kay tey du fi de. waaw tey du fi tey kër gi réew mi dafa changé lu doxal kër gi dafa changé sàkk yi léegi. waaw jaxal waaw ngeen doon fi. waaw ji waaw jëlee li ngay waaw jëlee li ngay jël te rek te ngeen doon mën yow sama doom moom kii man maay bàyyi. maa ko jur. mais kii comme réseau ko mais dem ak ñëw rek tey ngaa téye su bopp. bëgg na ma bëgg naa ko. ni nga nar a jàppee sa àdduna daal. baax na bis bu la biiree rek bu ñu bett woon. ma assumé ko rek. baax na bis bu la biiree daal bu fi ñëw di ko fi jooy. ma assumé ko rek. waaw te leen rek laa leen xamal doom bi moom ku ma ko tuddee dina man nga di nga ko diggaale ak man. seedoo. lu xew jigéen ñi yërëm dara kanam gi mel ne mandikat naan lu xew nii. dëkk bi mu wax mais yor nga foofu tuuti be ci daal. waaw lu xew jëndaal nga foofu gerte kenn. loolu day gerte kenn bàyyi maa ngi lay wayal. sa ndey laa koy wayal. gone moom bu réewee dégg lu mu war a dégg. ok xam naa si kanam la. waaw jàpp ok maa leen jëm yàlla fi yu ganaar a jëm. ok merci nii xamal man samay jamono amoon ma lii moo tax danaa la ko tere samay jamono man ay lii laa xamoon yii amoon ko samay jamono ngay dem rek sa kër bàjjan ñu may la jabar waaye léegi réew mi yàqu na. waaw vote vocal laa jot nii wali moom baa jàmm dal na ko rek
ça fait des jours moo ngi li jàngi si woon en plus que xaw ma lan moo ko dal ah xaama dem seen kër xool ko ba xam. saa yi de gën na maa génn dëkk bi moom tey maa ñëw dem ci garan place ba naa ni kese sax Saala maa ngi génn de waaw xoolal kër gi bu baax saa yi jamono ji neexul sàcc yi bari nañ ci dëkk bi. Jang lii kañ la dal gis nga de moo tax nga gëj a jàngi si temps yëpp ka moo la def lii. ah dëgg la ci ma ne kenn ki la Saala. Saala moo la def lii. gis nga de ni ma def. wax nga ko. waxaguma ko ko de. looy xaar. moo ma jaaxal. jugal. waaw kay mii ma la ko nga kii ma di dem. déet man kay bàyyi ma fii ànduma ak yow de. ah doo ñu dem rek. demal man kay bàyyi ma fii bu féexal bis kanam. ñëw bu ko doon noonu rek ma rus daan naa ko wax moytul Saala bay bëgg a dee waaye baax na si moom sax. fii tëdd bàyyi man war naa woo Moon Njaay sama yaram bi may mel allo Baye Njaay waaw lu leer Baye Baye Njaay si kanam taxawal fan yëpp yow nañ ko taxawal laa la wax. man loo may góore waaw li nga def. lan laa def xool ma ba xam. xam nga nii laa meloon. léegi li nga mel man sonn yaa ko biiral. man mii yow. waaw nañ dem. booy yow wax ol li ngay wax waaye nag booy nag yaa ko biiral. nga di ko nangu. gi nga ni ma toog xaw ma xam dina topp. xam nga laal ma waaye li ko guddal li ko gàttal bu ma wax loo. génn fan fii. toog ma nañ dem. bu ñu demee nga génn demuma. nekk ca garan place ba nit ñi werante coow la jolli ji man maa mujj waa kii du jóg sa Saala bi moom nga kay. looy jooy Saala mu biiral ba pare bañ ko. waxoon naa la ko waxoon naa la moytu Saala wax naa ko nag. fu may waxee naa ko yow da ngay siiw dëkk bi plan yi yu ko foo jëm waxoon naa la boobi du saako si ma du saako ko doo saako si ma la waxoon naa la foo jëm